wala rek yaay ki nga xam ne lépp lu may def am na ci boole yaay sama xol mbëggeel gi la bëgg moom du jaaxaan te loo nekk man maa nga ca yow mu nekkul ñu lay sàggane yaay sama xol bëggal gi la bëgg yow fii laa la def ba tax na waruma lay sore yow maam foog ni pelloo su ma la mënoon may àdduna ak la ca biir jaral nga ma ko mu naan ko tuutee lii di sama gaal gi lu ñaaw ak lu baaxul lépp day fee mu naan ko tuufeel mu naan ko tilimal gaal gi lay bañ seene sama gaal gi maar léegi fas yëpp dugg nañ oh Abdou Samad la non faux départ la Abdou Samad moo ànd ak Ali Salam mook Ali Salam ak Sen TV ma ne ko Sen TV li mu mën a yenn fas yëpp mooy bu départ daanu foo sa ngi nii télé l'émergence a ngi nii borom télé bi da fekkiwul indépendance mais Babacar Mar Sen TV ngi noonu di dem Babacar Mar jël ko borom télé bi Bougane Gueye fekkewul indépendance waaye tubarkaal tey jii fa mu yegg jom ak ngorom rek moo ko fa yeggale. waaye Bougane Gueye daal ni tubarkaal taalibe sëñ Mbàkke soxna loo boobu nga xam ne fekkewul indépendance waaye tey jii bi mu ñëwee fexe na ba am na télé boppam barke Rasulullah ñëw créé mouvement boo xam ne gëm sa bopp la tudd xanaa xam man ci mouvement bi laa bokk gëm sa bopp maag Babacar Mar ñun ñoo fondé mouvement bi gëm sa bopp Clédor ci mouvement wala bokk Jigal ci mouvement bala bokk Anta ci mouvement bala bokk tubarkalla waaye départ ba daanu na Abdou Samad laa seen Abdou Samad Ali Salam génn na nag Ali Salam génn na waaye ma ngay dogi liñ ba Ali Salam génn na dogi liñ ba waaye Sen TV dikk na Sen TV ñëw na ànd ak nga xam mooy Lat Dior Diop mu ànd ak nga xam ni moom mooy Abdou Samad mu ànd ak nga xam mooy Abdou Samad jili dee waaw Ali Salam génn na di fañ maye mais li Ali Salam bàyyi bëri na quoi li mu maye bëri na trop. Ali Salam li mu maye bëri na trop waaye Sen TV moo nekk deuxième position jiital Sen TV ñëw na deuxième position Babacar Mar Sen TV tubarkalla nii rek la war a mën a def te nii rek lay def fii ci podom El Hadj Ndiaw Macodou Diop dawal nañu Adja Cheikh mu ñëw troisième position waaye Ali Salam bii génn doomu kala jili deer Khady Salam Fall ak Soleil de Minuit yaay moo tudd Khady Salam Fall waaye baayam Soleil de Minuit la tudd Soleil de Minuit nag John Quat la baayam tudd John Quat Sadaswell nose and dancer kooku génn tubarkalla mooy Ali Salam génn na ñoo ngi noonu tubarkalla di bëgg a boot tournalu Golare Couture Ali Salam génn na ñoo ngi noonu di boot tournalu Golare Couture waaye maa ngi seen Adama Baaw mu mel dafa bëgg a traverser piste bi Adama Baaw mënatu la toog traverser na piste bi waaye tubarkalla Fallou Diop ko war Ali Salam ba pare ma nga karawaas ka fas waa ngay bëgg a dem waaye góor gi téye na ko dawal nañu Lat Dior Diop dawal nañ ma sàcc wax la Racine ñëw na ci aras bi waaye Lëg Daawur Mbay tubarkalla Lëg Daawur Mbay moo jiital fas yi bu Mbay Jeen Mbay sama waa ji Ali Salam a nga yokk distance bi dawal nañu Adja Cheikh waaye dawal nañu Racine jili deer dawal nañu Racine dawal nañu Lat Dior Diop dawal nañu ki nga xam ne mooy Sen TV troisième position Sen TV tey xel yi métti la daw Babacar Mar Sen TV xel yi métti la daw waaye dawal nañ ki nga xam ni mooy président Cheikh dawal nañ ki nga xam ni mooy Wili Signor waaye Ali Salam nu mu génn jili deer dafa lii tubarkalla joxe na ñaar fukki mètre. très normal man ba ma ko njëkkee fekk ci écurie muy mool man leen am ngeen fasu catégorie xam naa booy ba ma koy wax xamul li ma koy wax mais man nag lii bettuma ci moom quoi ndax ku xam yaayam. Ali Salam a ngi nii yaayam Khady Salam la tudd Ali Salam yaayam Khady Salam la tudd xoolal Iba Kole Bawo jadd na
borom a ngi noonu Babacar Mar mënatu la téye boppam waaye Ali Salam bi génn ndeysaan Ali Salam raw na Ali Salam raw na Ali Salam raw na Fallou Diop a ko war Fallou Diop a ko war deuxième président Cheikh troisième Adja Cheikh quatrième Racine cinquième di Serigne bi